اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا تنصره فقد نصره الله إذا أخرجهم الذين كفروا ومن نصر الله من الله هو الذي أجدك بنصره وبالمؤمنين وكان حقا علينا نصر المؤمنين إذا جاء نصر الله والفتح ينصركم الله فلا غالب لكم يا أيها الذين آمنوا أن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم برحمتك يا أرحم الراحمين بجاه جبريل وميكائيل وأزرافيل وأزرائيل برحمتك يا أرحم الراحمين بجاه آدم وجاه نوح برحمتك يا أرحم الراحمين بجاه التوراة والإنجيل والزبور والفرقان برحمتك يا أرحم الراحمين بجاه خاتم الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم lolu motax ñu organiser CDD bi CDD bi convoqué na ci service yima yakar ne war nañ ci mëna indi sen pass pass pour gamu bi jaar yoon lolu motax nak comme comité d'organisation bi ñew nañ dañ leen di jox cadeau ki nga xamanteni mom moy Daouda mu présenter li nga xamanteni mom moy secteur bu nek li ñu soxla bu ko défé ki nga xamanteni mom moy chef de service bu djublu ci walu bobu mom mu indi ay tontom bu ko defé ñu koy def nonu bo service yi jeex bu ko defé ñu teunk ko mën ko wéyel bo bes ba lepp li nga xam ci wax nañ ko fi aussi buñ ko mëntali aussi ñu xam né yéné won nañ pour ko mëntali ko mais ñu def lepp pour mu mot parce que je pense que yéné ak volonté dafa am solo bu ñu jappé né li war nañ ko mëna def nañ ko def buñ ko mëna def nañ ko def buñ ko mënul def aussi nañu xol lu tax lu wara tax ñu def ñu dajé fi c'est parce que dañu soxla ñom ñi leen accompagner ci accompagne babum nak il faut mon volonté ak ku nek aussi woné pass pass ak farlu pour li nga xamanteni mom moy gamu bobu jaar yoon parce que bu jaaré yoon señ bi dina contente bu contané service yi nga xamni bok nañ ci yépp ñom ñepp ci contane ñom ñepp ci gis sen bok donc je pense que ni ko waxé dañuy présenter service yi nga xamne ñu ñew nañ bala ñu jox cadeau gi nga xamne mom moy Daouda Fall mu defal ñu la situation donc demay tambalé rek ci man mi nga xamne man may préfet man ma ngi tuddu Mbassa Sen di nek le préfet du département de Linguère ma ngi tuddu Yaqobou di Cheikh Sidy Asso di sous-préfet arrondissement bu Sagata Dioro man ma ngi tuddu Matal Soane directeur de du CEDEPS de Linguère ma ngi tuddu Alassane Ba représenter hydraulique bu Linguère assalamu alaykum mbolo mi man ma ngi tuddu madame Fall Fatou Dieye chef du service départemental d'appui développement local Linguère en même temps ma chef CADL Sagata Djolof ak Barke Djig Doji CADL nak moy ser bu jëk bu jërëgen jëf assalamu alaykum ma ngi tuddu Amadou Ndongo vétérinaire Kamb, ma représente BIA, chef de poste vétérinaire Boudara. Assalamu alaikum. Je suis le sergent chef Macky Ndour, chef de la brigade forestière de Doji. Ma représente le chef de secteur de Linguère. Assalamu alaikum. Sergent Abdoulaye Kadam, adjoint chef de brigade forestière de Dara Djolof. Assalamu alaikum. Babacar Faye, agent des jeunes, chef de la sous-brigade des jeunes de Dara. Assalamu alaikum. Sergent chef Ibrahima Faye, adjoint centre de secours des centres de Linguère. Sapeur-pompier. Assalamu alaikum. Mbolomi. Maye Toudou Hassan Diagne, BMS Dara. Assalamu alaikum. Mbolomi. Man mangi tuddu Lambert Diémé, nek directeur CPRS Téol Fi, Action Sociale. Assalamu alaikum. Mbolomi. Man mangi tuddu Mamadou Niang, chef de centre SD Dara.
Salam alaikum rahmatullah wa ma ngi tuddu Cheikh Nasir Aïda lekal fi Khalifa Jenaal de Khatibi Cheikh Abdou Salam alaikum rahmatullah wa barakatuh talib ci keur bi en même temps nek conseil municipal bu tiane passe Salam alaikum rahmatullah mon Cheikh Mohamed Badr Shah borom ya salam ma ngi tok ci sunu Khalifa Salam alaikum rahmatullah ma ngi tuddu Cheikh Daye Aïdara mais ñu may gëna xamé Fallou Aïdara man ma représenter chef du village Dar Salam ndogam Salam alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh ma ngi tuddu Cheikh Malaïn Aïdara Dar Salam ndogam Khalif général de Khadri Cheikh Aïdara Salam alaykum wa rahmatullah Cheikh Sidi Boye Aïdara bok ci délégation Khalif bi Salam alaykum way ma ngi tuddu Cheikh Daye Poulet Beka di talibé ci famille bi en même temps conseiller départemental di liguer aussi ministère de l'environnement et du développement durable Assalamu alaykum ma ngi tuddu Abdourahmane Touré di talibé ci Daru Salam ndolo ngone Assalamu alaykum wa rahmatullah Amidou Thioubou agent Sénélec ma fi représenter chef de district Djibi Diop Assalamu alaykum wa rahmatullah min bari présenter ka gargul ngongol siana cheikh Doumbi yemin gar min noto yodo andu do noddan wa alaykum rahmatullah min ko mi talib cheikh doum haydar ko kam yebal amin ga yomin gar min ketto la khalif general cheikh doum haydar mo ñu yebal fi pour ñew tewlu réunion bi lool rek mo ñu indi wa assalam cheikh daouro fall porte parole du khalif general de khad daru salam ndogon assalamu alaykum Adjudant chef Babacar Sarr, commandant la brigade de Dara Diolof. Je vous remercie. Merci CV. Bon moment. Nous sommes dans le travail. Nous sommes dans le travail par secteur. Sécurité, santé, service d'hygiène, eau, Sénélec. Nous sommes tous les gens qui ont été dans cette ville pour faire point. Nous sommes dans le travail de la cadeau. Nous sommes présents au secteur de la ville. Bu ko defé ñu jox secteur chef de secteur ñu wax nga xamné mom lay ci jërëjëf jërëjëf monsieur le préfet comme nima waxé won Bachir Cherif Bachirou Aïdara mom moy chefu délégation bi mom moy yoré cadeau khalif bi mom mo jité ñun ñëpp tay man mi ci gannaaw la né baxna su fakkene man na ba def ki bi présentation bi après ñu compléter parce que nit mënta matal lepp ñu dogay dox service de service lepp na ba voilà jërëjëf voilà jërëjëf jëf barke chen chel hadram chen cheikh dew chen chel hadram monsieur le préfet ak chef de service de yépp ak sama mbokk talib ak surafa yi fi ne yépp war nañu aussi gërëm la mairie de Dar kérok bi préfet choisir de fi lañ koy def maire ci loxok tanki secteur municipal bi tok Massamba Thian wax deug yalla yaatal ñu defar salle bi ñoko defar yeb ba mettre dans les conditions ñu man fi waxtaan donc ñi ngi dello encore ci turu khalif general de khad di geureum mairie dara di wax ne Massamba Thian xelam wax deug yalla mi ngi ci même ag ci village ba def ci lu ne donc yalla na la yalla fay yalla jappale la donc monsieur le préfet ñun magalu daru salam bi ñuy jublu lu reuy la ci daru salam lu reuy la ci khalif bi nga xamne bi mom moy fu deud moy cheikh chel hadam cheikh day mi nga xamne tok na 42 ans kérok bi papam deudo ba legui dako continue diko organiser ba yalla jele ko fi domam wutuko cheikh doumu momit fi papam tegon tanka mu tek fi donc magal bi mom moy ni magal bis bi cheikh day wul cheikh chel hadam wul musbah din deudo won dans 1975 donc sayu bis bi ñewate rek ci wéru julli lañ ko jappé nak wéru olof lañ ko jappé mais bu ren mu mengé ak le 23
ci mois de septembre dem le 24 donc dafa dajé ak wéru olof bi ma yépp nek ben donc mo taxit goudig le 23 dem le 24 la ci lolo nak wax deug yalla population yi muy talib yi da non jogé Mauritanie da non jogé Guinée da non jogé Gambie jogé ci région Sénégal yépp donc population bu taxaw mo né fof donc ci le ñëk li nga xamné li constater nañ ko dal bëgg ko diko ñaan moy mbiru sécurité wax deug yalla commandant de brigade fi jaar yépp do nañ ci taxaw waye bi tok tay daf ci raw parce que gendarme fa lañu ñëw and ak ñun fanan ak ñun ba fajar ba ci daru salam aussi problème sénélec fukki wër ak ñent ak ni yu lamp mbedd yi takku lool nak wax deug yalla wax nañu ko joytu nañu ko waye réglé wut ba légui daru salam lamp yi mbedd yi takku ñu té xam ngeen né nawet bi la té rassemblement yu toll nonu suñu sañon ñi ngi ñaan en tout cas ñu jappaleñ ci ba lamp yi mbedd yi tak service yi nga xamné ñu ngi ci compétence ñu def ko muy sénélec mais muy mairie ci amène passe ak bép bonne volonté bo xamné bi ki ngo ko mën nga ci jappaleñu ba nga xamné lamp yi dana tak batay ci sénélec aussi kër yi bari na ay kër yo xamné amaguñu branchement lolé buñu sañon aussi momit ñu may ñu ay compteur ñu yaatal ko ci biir kër yi ndax dëkk bi dafa yok lool donc lolé ci walu sénélec ci walu SD ndox ñaar yef dañ koy def moy souvent ben ki lañ fa doon indi eaux et forêt mo fa doon defini wala brigade de bi doon indi ben mais xawna ga touti té consommation bi souvent bu magal jeex rek population dañu son ndax facturation bi da fay jëm ko donc ben yi doon nañu dimbalé suñu mëne am ben yoy ñu ñëwaat positionné jouru ki bi pour mayé ndox lool aussi bëgn ci walu branchement sociaux manam batay ci ndox mi fofu nak SDE la ñoomi wax deug yalla ñi ngi gor gor lu wayé amna franju dëkk bi lu bari ci côté S bi gennaw chef de village gu mel non vraiment ñoñu amuñu ndox donc ci branchement sociaux aussi ñi ngi bëggon comme niñu koy défé ci yenn gox yi wax deug yalla ñun ñu bayyi ci xel may ñu ay branchement sociaux ci yi nga xamné mom moy magal gi donc loolu mom moy walu SDE ci ndox mi ci walu dimbali aussi souvent commissariat à la sécurité da non téléphoné khalif bi man mi la doon yoni wala mu yoni tali ñu dem Louga lañ doon défé enlèvement ciéb bi mais malheureusement xawna ge touti lélé lañuy jot mom moy xam nga policier mom lélé ñu def sen action mais lolu sen action la té bu ñu ñëw en général sen nit lañuy cibler té khalif bi ndey ñëpp la bu doon jot mbiru ciéb bi da koy tek ci mbar mi dëkk bi yépp kenn ku ne nga ñëw am lo xamné li donc état bi ko doon dimbalé aide bobu CSA doon def nak momit ñu koy solliciter ñu renouveler ko jappat ci ba nga xamné bi da nañ jappelé population yi daru salam jopam urum bi nga xamné mom moy dëkk bi tool yi dañu ñëw ba seuss ci dëkk bi légui chaque fois bu bayyi wala xar gi jur gi génné rek duggu ci tool té conflit ab shérif nak du xëccu ko talibé mbay asuma di wérante ak mom wala bay dem ay yoon motax ñu bëggoon dal ñu bayyi eurum bi ba paré bayyi yoon bo xamné suñu jur mën na ci génn daldi dem wëti batay ci magalu dar salam aussi xawma ku togal RTS wala ku dëgal gi wayé vraiment soxla nañu suñu magal ak suñu gam muy génn RTS parce que fimni télévision privée yi rek ñom ño fay ñëw soit RFM lélé mu ñëw wayé ñomit bu ñu ñëwé sax xam nga ko xamné muy privé nga té nga indi sa bop bu la nexé filmer sa kër xarit rek wala filmer sa lenen te jaaru lor gi alors que RTS ñom ñoo gëna en tout cas mengok li nga xamné bu ñu ñëwé tok tégué ci loxoy khalif bi ñu daldi couvrir suñu jang ba nga xamné bi dal dana gën ci RTS nga xamné lool dal sa rafetlu nañ ko ñu jappalé ñu ci couverture bi aussi bien bu dé radio bi mën na ñëw ak télévision bi ñu jappalé ñu ci couverture jang defena né en tout cas lool sa mam xel jappagum wayé aussi ñu xamné wa élevage gëññan touti wayé ci il y a de cela 3 ou 4 ans doon nañ bu ñuy ñëw ñu ñëw xool ci abattage bi manam dimbali ñu ci jur gi parce que xam nga jur gi am na yu bari yu am fièvre nga xamni dañ doon ñëw nak yow fo vraiment loolu am na ane buñu il y a de cela 3 ou 4 ans ñu ñëw fa ñëwum sax pour sanctionner parce que nit ñi ñu bari buñu gisé docteur élevage rek dañuy def nday ñëw pour sanni sa yapp wala dédé
mais nag wi taxaw bi wala xarmu taxaw wala nga war ci bobu lay ñew ñom xol ko bu amé fièvre wax deug yalla wala bu fekkene dañ ko piquer il va mak doon ko yafal wala yu mel ñu wax la li nga xamné moy taxaway bi ci war koku aussi lu nak ren comme ad yi passé ren weñ dafa bari yo dafa bari té mbolam bi ñi wax deug yalla lañu doon defal baxna ga service jeune ño doon ñew pompé mais mairie chamen mo doon joxe produit mais produit bu doon joxe du mat ba nga xane bi difficulté lañu dañ sax pour yobbu équipe bi ba nga xane dañ pompé jumaaji keur khalif bi ak presque ci centre bi la doon tan ñaar wala ñetti keur té yenen talibi yenen keur yi ni nit ñi dalé ci centre ville bi ak non lañuy dalé ci keur yoy keur yépp mom moy am ay ki keur yépp mo am ay fosse septique de keur yépp ñu am ay toilette donc té yoy ak yi xamé wuñ ki la wala kél donc loolu buñu sañon ñu yokku dose bi ñuy may bi ñu yokku ko ba nga xamné service d'hygiène ñu mettre dans les conditions aussi ba ñu mëna ñëw pulvériser dëkk bi yépp wala saupoudrer en tout cas dëkk bi loolu dal ñaan nañu ko té yaakaar na né wax dëgg yalla ñu défal nako nak défal ko dëkk bi yépp loolu aussi ñaan nañ ko té yalla ñu yalla dimbalé ba ñu mën ko réaliser lolu la jotona japp yen ñi nga xamni ci walu wergu yaram waye fofu dafa jégué centre de santé dara ba nga xamni bi case de santé bi ñu amé fofu dafa presque amul ay laaf yu mu démalé bopam donc am poste de santé buñ ko fa amone du yak dafa nañu doléance bi fenen ba ñu digon nuko waye poste de santé case de santé fofu Croix Rouge meun nañ fa déplacer wu mais agent centre de santé bi dal di ñu renforcer surtout avec le poste l'ouverture du poste de santé de Ngeureneen ñoñu buñu leen ké war nañu mëna ñëw vraiment and ak ñun au moins 2 jours la veille ak le jour du magal gungal ñu renforcer li nga xamné mo fa né ak compétence yi fa né indalé ay garab pour dimbalé donc talibé ci walu njang mi aussi monsieur le préfet ñun amna démon nañu ba ci au plus haut niveau ba président mayennu un CM de proximité à ba ministère de l'éducation nationale a envoyé won ay nit ba ñu identifier fa muy né waye depuis bob ak légui amul ben évolution té da fay lo xamné suñu surtout njangu xam nga njangu shérif bu jigé ndëgam njangu shérif bu goor sax modou ki bu démé ba 5e wala 3e rek sandi ko fele dem wuti addi waye njangu shérif yu jigé ni sax ñom dañuy gor gorlu dem 5e 4e rek ñu bay té buñu amone CM ba fofu nak da nañ leen mëna encadré bañu ak 3e ba ñu dem am au moins ki parce que amna ben yu am bac fofu waye buñu amone CM proximité bobu da nañu gëna dimbalé wax deug yalla ci dundu ki bobu yow nak loolu aussi ñi ngi la koy denk xam brigade depuis la forage ndogondu wax deug yalla da na régler problème yu bari forage ndogondu ndax légui fi ne seen jur gaak yépp ci compteur ordinaire lañu nane dañuy fay lu cher donc loolu aussi ñu bayé ko nak à c'est pas à moyen ou long terme en tout cas ñu dox ci forage ndogondu pour mu mëna am PIDC phase 1 une bi dem na phase 2 bi suñu mënon wax deug yalla ñu prédel ñu ci bi lolu aussi ñu japp donc monsieur le préfet ma ngi xawa gudd waye dama don def tour rek di wax nak ne ni ñu taxaw ni wax deug yalla ñi ngi delu wat encore au nom du khalif di remercier encore di gërem le sous-préfet de Sagata ndax ñun fofu lañu bok le sous-préfet de Sagata nak buñ ko remercier sax mo ndax mom ci famille Khadir yalla bok touram rek boko déggé yaawul cheikh Sidia boko déggé xamné ci famille Khadir yalla té amna fa ay xarit amna fa ay doomu nay donc momit wax deug yalla ñi ngi lay gërëm di la sante di wax ne ni ñi waxe ak monsieur le préfet yow nga japp ci nga bokk ak mom liggéey bi wax deug yalla ñi ngi gërëm encore delu wat di santat le préfet Mbassa Sen ci oyof gi ak taxaway bi ak xel mi nga bayyi wat ci ndogondu bu ñu terminé nak gërëmuñ la yow Daouda di ngay wax ne ndogondu nga bok effectivement fa nga bok directeur waye tu es d'abord l'ami du khalif tu es d'abord un talibé de la famille wax deug yalla ñi ngi lay gërëm di la ñaanal yalla yow sa télévision bi wala radio bi nga né aussi moy radio Firlu FM yalla jëmele leen kanam donc Bachir ma jox la rek après nga wax ni def tour de table tay gattal dello monsieur le préfet kaddu jëre ngeen ñëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh monsieur le préfet ñu ngi lay nuyu bu baax yow ak suñu sous-préfet ak chef de service yi fi tew yépp ma ngi leen di nuyu bu baax
ak suñu commandant brigade bu dara ñu ngi leen sante bu baax ñu ngi leen di gërëm ci turu khalif général de cadre ya cheikh doumo ay dara danaka wax bi yépp cheikh daouda fall porte-parole bi wax nako bayyi ci dara li ci dess xana rek ñu motali suñu yene ak yobante bi ñu yoni comme ku talibé bom bu ñu yone war na mëna wax ma nga and ak samay rak ak samay doomi mag Cherif Adrani ak mère Aini Ouli Yahya ak doomi Khalif Cheikh Sidina doomi Cheikh Adrani ak Jahi doomi chef de village Cheikh Talib Bouye ak Hatta ñom ñoo fi nekkal yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñu nekk al bayt rasul kon ñu waron jital nuyu bu yep ci yeen wante nak comme que ki yalla jital mom fokk ñu bernal ko loxo moy suñu préfet de département Cheikh Daoud waxna doliance yep yi nga xamne mom lañu waron wax waxnako mu am ben tombe ñu bëggoon ci egg moy affaire eaux et forêt pour ñu may ñu eaux et forêt bu dara ak bu yang yang ak yeneeni eaux et forêt ñu may ñu pour talibé yi mënu indil ay mat ay ñu gor ay mat ñu bayiléen ñu ñu mëna exci ci biir dëkk bi parce que lool toujours dañ ci am jafé jafé kon nak lool yaakar naane comme que Daoud waxul loolu ñu mën ko wax ñaarel bi mbiru ndimbal bi mu wax préfet ñun yaakar naane Daru Salam Ndogandou fi ñu ko sos 1901 ba tay amul ben talibé bu musa genn dekk bi yor ben pot di yelwani ji musut am bo jëm ji ñu nekk ni kon nak bu ñu amé ndimbal bu joggé ci gouvernement bi pour dara yi dinañ ci mëna dégg lool li ci tap talibé bu fi fébar sëriñam dana ko jël yobbu ko hôpital faj ko talibé bu fa nekk bala jant so dinañ la waxal demal sangu ji nga jël téré yalla alquran nga jang loolu dëkk bi dund ba tay musut am ben talibé bu joggé Daru Salam Ndogandou dem di yelwani musut am kon nak buñu amé ndimbal bu joggé ci gouvernement bi ex ci daara ji naxté du ben daara mo fa nek mën na nek lu fa nek ci daara warna mën nek fukki daara ak ñent man ma ci gëna tuuti daara man Basirou ay daara xamna ni li fa xey ci sam ci talibé man ma ci gëna tuutlé war nañ mot 20 personnes waaw amul kenn ki nga xamne musna bonne pot di dem di yelwani musut am waaw kon nak lolu ñu ngi wax nga jappalé ñu ci bu baaxa baaxa baax li ci dess ci wax bi yépp parone na jéxon na parce que affaire courant bi wax nañu amnañu ay kër amuñu ko ndox mi amna ay kër égguñu fa té sérna ci ñun man ma fi gëna tuuti fay facture ndox yaakar na bu fekké né SD mi ngi fi sama facture derrière bi moy fay fukki jooné ak ben ak juroom ben témer yaakar na né té lolu xamna né day cher lool comme que buñu amé aussi événement yu melni buñu jappalewul ci ay sétarna yu indi ndox dañu gëna jafel lool sax préfet kon nak wassalamu alaykum wa rahmatullah tala wa barakatuh lolu jerejef Mousseba ñu ngi wax ne sécurité gendarme ñu genn ñu ko yokal lolu bëgg nañu ñu yokal ñu préfet sécurité bi mu gëna yok lool ci dëkk ba aussi ñu gëna xol askedan bi nga xamne mom dafa xew te yoon bi dafa bari ay virage ñu gëna yok sécurité bi fofu pour que auto yi daw dank ñi egg ci ndank parce que yoon bi dafa xat yaatuul te barna ay virage kon auto yi dañu am luñu dikke dinañ indi ci problème lolu préfet bu gëreñ ci ndimbal bu baaxa baaxa baax dinañ sante commandant nak bu baaxa baax bu commandant brigade bu daara jollof parce que bo baaxotone aussi duma jël sama micro ma wax lako waaw donc du xarit sa liggey nga jëf te liggey toujours damay wax ni commandant du waliyu commissaire du waliyu police du waliyu sécurité ku koy jappelé ñun ñoo leen wara jappelé population ñu gis lu bon ñu won leen lu bon mi ngi ni lu haram mi ngi ni jafkat yeufte ñu ngi ni kon lolu buñ ko gisé ñu war ko wax commandant wax deug yalla man de sama digant ak sama borom fuma ko gis même bu de sama dom dina ko won commandant brigade bu daara
kon ma ngi balu ak assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon ñu delu war mu fa jël kaddu mais surtout walu dodane ci dekk bi muy man muy keneen liñ fay daw dafa bari day xalé ndaw ño fa nek mu xalé mu na traverser nga gañ ko dodane yi ci bir dekk bi dekk ben dodane mo fa nek moy bi ne ci ko tund bi lolu ñaan nañu nga taxaw ci commandant jouru magal bi dama la ñaan sek bu auto di départ fi dara duñu yab dafa doy war duñu yab bu auto bi muntu ñu ki te duñu daw fa bari lolu rek la doon ñaan ñen balma wa tay auto wotu wop yalla duñu yab dafa bari trop lolu la ñaan wala assalamu alaykum bolom ma ñu ñop di jéggulu sama kanamu kilifa jël kaddu mais dafa fekk ne domaine bi ma nek bi mom lay bëgg wax moy domaine éducation bi la nek je suis prof de maths et d'SVT au lycée Charles de Gaulle de Saint-Louis mais je suis fils du village aussi donc ñi sama kilifa ñoo fi ne mais éducation bi la insister surtout parce que Daru Salam tay ndogondu bari na ay génie mais sensibilisation bi mo amul information mo jall ba paré timit dëkk bi fi amuñ ay tuteur lu bari parce dafa nek nit ñoo xamné dañoo xawa bari kers té nit su bëré kers du mëna nek luddul ci kërëm donc mo taxon ñu bëgg surtout site bobu ñu identifié won ñu défal ñu tout monsieur le préfet ba défal ñu fa collège ba paré timit bëgg nañ touru Daru Salam mor bi ñu changer ñuko pass bindon nañ Daru Salam ndogondu lañ bëgg mu nek légui Daru Salam ndogondu bindon nañ pour ñu changer ñu Daru Salam mor ci papier Daru Salam mor mo ci ne légui dañu bëgg changer touru village bi def ko Daru Salam ndogondu bindon nañ ba paré légui lool tim bëgg nañ nga noter ñuko après ñu fexé ñuko retfel mais éducation lima ci wax légui moy xalé yu bari ñu fofu tay déperdition scolaire bi dafa bari té tay monde bi dafa évoluer bëgg nañ suñuy doom yu fay nek ak suñuy rak ak suñuy jarbat ñu tok fofu jang ci ñun ba collège bi jall ba ñu am ñom ñep befem ñu commencé mature ñu mëna genn dëkk bi dem fenen jangi dans peut-être dans un futur proche mit dañu am lycée ak case de santé bobu teju bëgg nañ ci min ngeen jappalé ñu ci mu ubbé ñu ubbil ñuko ñu défal ñu fa matériel ne serait-ce que ñu am ñaar ño xamné dañu fa nek couvrir dëkk bi lool da la amone limu ci yok voilà assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kilifa yi ma ngi len di nuyu di len ziar di djeggalu ci djel kaddu Cheikh Bassir xana rek li ñuy yok touti rek moy walu sécurité nak buñ ko waxe dafa yaatu dafa am sécurité physique sécurité élémentaire ak sécurité yi wal yépp surtout buñ fi gissé wa sapeur pompier dinañu bëggon nañu ñaan ñomit ñu téw ndax fu mbolo di téw té mu nek mbolo mo xamné façon doomu adama bép dina fa ñëw ndax bo woté ay nit ñëw ku nek dina ñëw dina am ko xamné dafa ñëw pour ziar ci na am ño xamné sax sen niveau ci walu mbolo bu dajé niñu fay nekké kon soxlo won nañu trop wa sapeur pompier sen taxaway ndax courant ngi fa ndox ngi fa ay garab ngi fa auto yi circuler surtout walu sécurité routière bi comme niko cheikh na waxé ku nek gis na auto yi nga xamné ñom ñoy daw fi ak niñu yébé kon comme yalla defna wa sapeur pompier ñi ngi fi bëggon na ñomit ñu renforcer sen sécurité ñu bayyi xel ci population bi lool ak mettre les en bonne condition ba nga xamné ne kep ko xamné ne amul expérience ci walu dajé ci bir ay nit mbolo yu bari branchement courant yi nga xamné ne dina traverser fune ci tante yeek yu mel nonu yoyu ñu ngi sante yalla bi nga xamné ne wa sapeur pompier tew nañu gendarmerie tew nañu service vétérinaire tew na service hygiène tew na kon amatuñ luñuy wax ci walu bobu liñ ci yok rek moy ñi ngi gërëm préfet di leen sante ci turu cheikh na cheikh al hadj cheikh na cheikh idoum
khalife général bi daru salam dogandu ñu ngi rafetlu jotaay bi bu baakha baax ci contane lool assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh C'est bon.